you for joining your YouTube channel Jàng Anglais ci Wolof. Sama gaay maa ngi leen di ziar bu baax a baax dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bi di Jàng Anglais ci Wolof. Tey nag dikkaat nañ ak beneen bind bu bees mu jëm ci rek jamono yi nga xam ni mooy am ci at mi. Nu ci ngeen ko xamee noor nawet wala lolli wala cooroon nga xam ni mooy jamono ji nga xamante ni seeni day sukkandiku tamit ci maanaam climat bi. Yooyu nañ koy noonu lañu tënk ci anglais naka lañ koy waxee ak yan expression yéen la ñuy faral di jëfandikoo bëggee exprimer yooyu moo tax ma tuddee ko seasons of the year seasons of the year maanaam mooy les saisons de l'année les saisons de l'année ñu ñëw ci dañu jël bu nekk rek indi ci exemple jox ci ay quelques phrases ngir nga xam ko lu ci mel ne in the summer ok kon fii summer moo tolloog nawet moo tax ma ni in the summer ci summer bi maanaam ci nawet bi it is hot mooy dafay day tàng it is sunny mooy day maanaam jant bi day génn jant bi day fenk day foo toll rek naaj comme jamono ji ñu toll foo toll rek naaj bi day génn people go to the beach maanaam nit ñi dañuy dem ci plage people go to the beach people usually go on holiday maanaam la plupart nit ñi dañuy dem ci ay holiday mooy feet kon ci gàttal rek ci samar bi ci nawet bi lii mooy faral di am boo defee foofu nag li ñu bàyyi xel rek mooy jamono ju ne ak dëkk wala gox yu ne nañ koy waxee mën naa wuute ndax jamono ji nga xam ne jamonoy nawet la ci Sénégal day fekk mu nekk biir été jamonoy été lu ci bari jamono yooyu day taw waaye boo demoon ci yeneen dëkk jamonoy été du taw kon yooyu ay wuute la yoo xam ne am na waaye li am solo rek yow boo bëggee exprimer nga xam ni été nii nga koy waxee été nii nga koy waxee loolu moo ci am solo kon it's hot day tàng it's sunny people go to the beach people usually go on holiday ñëw ci deuxième bi mooy autumn in the autumn ok autumn moom mooy tolloog rek lolli jamonoy lolli moo tax mu ni it's often windy la plupart day ngelaw maanaam jamonoy lolli day ngelaw it's cloudy asamaan si tamit day mel lu cloudy mooy lu mel ne xeetu niir woo xam ne da nga koy gis ci asamaan si ok clouds mooy ay niir mais bu ne it's cloudy mooy dañ ko jëfandikoo adjectif kon day mel ne lu am ay niir maanaam da ngay gis comme lu mel ne climat London mi ni muy faral di mel nga xam ne day mel ne daa am saxaar su nekk ci kaw asamaan si loolu lañu tuddee cloudy it's a bit cold am na ci yenn réew yoo xam jamonoy automne jamonoy lool li tamit day xaw a sedd ok day xaw a sedd it's a bit cold kon loolu mooy lool li it's often windy it's cloudy it's a bit cold winter mooy cooroon mooy jamonoy sedd cooroon bu nekkee ci réew yu bari jamono yooyu day fekk mu sedd lool cooroon it's very cold day sedd lool it rains ok day taw lu bari kon foofu gis nga wuute gi am ñun la plupart nawet lañu am ab taw waaye bu nekkee yeneen réew yi lu ci mel ne Europe wala jëm ci côté Maghreb bi noonu lu ci bari jamonoy winter jamonoy sedd bi day taw it rains right it's rainy mooy day ñu taw it snows mooy day glacé day am ay neige it snows day neige maanaam day am glace jamono ji day am glace nga xam ne neige day bari lool ba nit ñi sax dañu mën di fo ci kaw neige bi wala nga ni it's snowy kon gis nga ñaari it rains ak it's rainy ñaari façon expression la ngir wax ne rek day taw it rains mooy day taw it's rainy mooy mi ngi taw ok kon rainy adjectif la naka noonu it's snow verbe la mooy day neige ak it's snowy mooy day nees loolu tamit adjectif la foofu ñëw ci bu mujj bi muy spring mooy jamonoy noor mooy tolloog noor rek spring baat bi mooy fu noor waaye nag loolu ak wuute day am toujours rek ci jamono yi ak ci gox yi ak ci dëkkaan yi kon it's warm kon bu nekkee jamonoy noor day mel lu xaw a tàng warm ok warm mooy di nekkul tàng nekkul sedd lool xam nga am na cold mooy sedd hot mooy tàng warm mooy day nekk ci diggante bi rek ok it's nice maanaam c'est aussi benn climat bu neex la bu neex a génn doxantoo la it's nice
people go on a picnic nit ñi dañuy dem ci ay picnic dem ci voilà dajaloo dem ci ay jardin toog fa yu bal li ñu xewloo et tout kon loolu moo nekkoon seen jàng anglais ci wolof noo ngi leen sant di leen gërëm di leen jox tey dig daje ba beneen yoon thank you very much noo ngi sàkk ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi niki noonu tamit ngeen jokku ci seen programme boobu nga xam ne mooy jàng anglais ci ñetti weer ci vidéo yi weesu ngir képp koo xam ne am na yéene bokk ci programme boobu nga xam ni programme intensif lay doon pour les cours accélérés pendant les vacances ñu leen fàttali rek ay cours la yoo xam ne dañ koy def exceptionnellement et que c'est une seule fois dans l'année. Thank you. Bye. Have a good day.